همة وخليلاء رسول الله أنا بسم الله همة وخليلاء رسول الله بسم الله همة وخليلاء رسول الله خير أنام بسم الله همة بسم الله همة وخليلاء رسول الله خير أنام بسم الله همة وخليلاء رسول الله خير أنام بسم الله همة وخليلاء رسول الله خير أنام بسم الله وخليلاء رسول الله خير الأنام أكيم مجد حمد جبر أمر ويا كيل جيرم جبر ما أمر ويا أكيم مجد حمد جبر أمر ويا كيل جيرم حمد جبر ما Dijarna hamle mogen loxo ca kaw màggal borom weer loxo ca kaw màggal Sëñ Fallu ci xeeti jógle mogen Cheikh Fallu ñëw na Ablaay bi ñëw na wani doy na man ci réew mi Cheikh Fallu ñëw na noflaay bi ñëw na noflaay bi ñëw na wani doy na gani Fallilu Kamal faaxari Yàlla la magal ci réew mi faaxari Yàlla Fallilu Kamal faaxari Yàlla lu néew la moo gën ci réew وليدنا مقر شيرنا فضل شريف
Kadon sambu muri jiddi majiso Jamsi baram bagi alamai mahbub Sirif falil demna Nekulum jadi julul Ilmu khamba Lukum itu jablu Hausu samaran Bawutu woon Cheikh Bamba nekkoon xalifatu ba tooge jalba Sëriñ Fallilu fekk na tey baayam ba ak magam ja wéetal na gox Yàlla seeru jëf jëf ma jooy ko marsiyaal ko wax jaloore yi moo fi def sëmal na jépp
dikk laa wax waxi Cheikh Moussa Ka dama si rab maam Ceerno ñoo gëm na baax ga duniyaa dul ko sa xol yaale xayrul wara mag bin ko jaale waaye Ahmadul Makiyu jëlu si yóbbu Ahmadul Makiyu lu bàyyi su maam Ceerno Ibrahim kële di Xaadim kële Maxdoom yooye bay jàmme ko wax ca bay waa di mu Sëriñ Faliilu lay waa wallaahi xam naa ni demam gi mbas la wallaahi xam naa ni demam gi mbas la ku toog palaasam dal di xam ni mbër la ngoonub talaata nga fi mbar ma gonte gis nañ ko mag ba dawlu bette fukki fan ak benn raka ci jàmm jël nga fi mbar mu am xoram te sàmm àdduna war nga nu te war sa bopp te xam naa ni léegi sa baraagi rab alarba jee jaam sa sin jantam ba mel ni jee jawul sa sin sa ba wati ak wati def ay jooxe dem ci këram yàlla di sooxe muri xaatibu Tijaan kasa sultaan yaqara أجم خلق يوم جوال فعلت
Tuba
Ya Abdullah Indonesia garam besar sampai waktu ini Allah mengadap Sering Falilu Ikhlas Jawaina Alaikal Akramul Khalaq Habis menjadi sejati beringin dan ampuni diri dengan bayarnya sering kupakun yokut defan yang menjadi rekod Faridunkan Syekh Bamba Abdi Jomang Rumai defan Panopi Pamujai Menura'am Kenna wera beba Walai Muhammad Sifat Ande pawaja musuh Ta'isiri Fidurira Sering Falilu Fobela Jami Al-Quran Walakal Jadi Dewani Dari Allah Asyam Lumma jadi semua Lakan Bifahmi Yaqul Yabni La tafa'al Yaqal ويضمن بالقمر خذ وملك معطل وتعمل بخير الناس وقال أبلغ يسمع سري مخلو بيت سام بيت سام Yo masapya majesi na dem ba am si bam salmane fajar na woon Mustafa Sidi Khalil Bakki Mustafa jërëjëf Yàlla ko fekk waat déwén Yàlla bu kenn manqué sant lañ ñëpp gërëm ñëpp ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha yaqahullahu wa nasarahu su borom yàgg ko fi lool te wéral ba yéene yi mu am ci liggéey Sëñ Tuubaa yàlla ko yàggale ñoo ngi sant ñëpp gërëm ñëpp lii barki démb rek leen ko xalaat tey la ñaari fan tey jii Sëñ Xaadim seen mii ak Sëriñ Fallou Fall ak Sëñ Xaadim Diop Sëñ Fallou Galas Dieng ñoom ñi nga xam ni ñoo yor liggéey bii ñoo toog rek ni waaw suñu bi dem Kazu Rajab gi moom dañu nar a toog nii rek teewul nu daje ca kër ga rek bëgg leen ci xasida yi may leen bay ci waaye gis ngeen nii mu mel ci taxawaay bu mat sëkk waa kër gi ànd ak ñoom baas yi andi ba ngi bu ne jaayante démb bi ñu toogee ñi indi café ñi indi suukar ñi indi meew waaye am rek andi waaye ñu defal ko Sëriñ Fallu mi nga xam ni ngëneel la ci Sëriñ Tuubaa ngëneel yi murid yëpp Sëriñ Fallu murid bu ne bëgg na Sëriñ Fallu murid bu ne sopp ko Sëriñ Fallu murid bu ne boo sañoon yaa koy defal lépp ba loolu amul nag ñun ñëpp ñu daje fii bokk fanaani xasida yi dëggalante ci taasu ci barkeem la xam ngeen ni Sëñ Fallu moom la waxoon rek yenn bi dana cëpp ma ni lay wala dana lay ma ni cëpp amoon na ko lay ma ni cëpp
guddi gii di Laylatul Mi'raaj ci lañu wàcce julli juróom waaw kon nag muy guddi goo xam ni lu loolu Sëñ Fallu wàcce ci guddi gu jar a màggal waxuma laa ko toll ne Sëñ Fallu di wàcce ci waaw kon nag ñu ngi sant bu baax ñëpp talaata bi ñu waaw kon ñu ngi leen di fàttali ne suñu waajur yi fi wàccoon fan yii rek ñu Sëñ Maxtaar Gueye talaata bii di ñëw la ñuy fukki guddeem mu am yéene def ko fii waaye dañ ko bëgg a teele nag bu ko teele rek buñ sëlmalee tàkkusaan rek sax ci mën a ne ba mu guddi waaw moom mooy borom kër gi te féete woon nañu fépp ñaar rek lañ ko desee kon nag ñu ngi sant jànkati xasida yi ñoom ñëpp tàmbali ci njiitu sëñ Mara Seck ak mbooleem jànkati xasida yëpp bu lim da nga juum te sëñ Saliou Seck mi doon def waxtaan bi ak jànkati xasida yëpp daal ñu ngi leen di ñaan yàlla barkeb sëñ Tuubaa xasida yi yàlla yegg leen fu ngeen bëgg a yegg yàlla taxaw leen te sàmm leen te ñëpp aar leen àggale seen i mébét seen i yéene. Le 24 mars. Laat Sylla mu ne 24 mars mooy bisam. Sëñ Laat Sylla mi moom it ñu faatoon jamono yi bokk ci jànkati xasida yi le 24 mars la na ñëw fukki guddee 24 bi di ñëw ñu ngi leen di fàttali yooyu yëpp jërë ngeen jëf ay kii rek